ñëw ma tegaat ko ci thank you. tey Sénégal day gis koo xam day nekk ci lii baram di xëccoo kilo jàmbur yow Kaliphone Sall fukki kilo nga yor ak juróom-ñett di lijjanti lii barub jàmbur te Serigne Modou Lo lii ngeen ne da koo dal ngeen taxaw naan lu bees la man la personnellement lu yàgg laa ko def 2023 la 2023 ba léegi nga taxaw bu ko génnewaat ngir jéem ko yàq te yow Kaliphone Sall ma xamal la ñaar yow mënoo seede ndax dañ naan uude mënut seede ci béy wu feebar ndax dañ naan der baata te yow Kaliphone Sall barki Demba Ndiaye loolu yóbbu kaso du dangaa xeexal réew mi bu doon dangaa def lu amal njëriñ réew mi xawraa la yóbbu réew mi moo la yóbbu kaso xawra maam ci gàttal ndee la dagg bëggum sëy moo la yóbbu fi nga xam ne mooy kaso ñaare ba nga taal sa live mënoon nga faa yéegal ko am importance koo xam ne bu waxee Sénégal yi déglu ko waaye koo xam ne bu waxee ñëpp benn baat lañ ko xool ndax moo taxaw ne moom Pape Mbaye la tudd Sénégal yëpp jàpp ne Pape Mbaye la tudd mu ñëw tudd Pape Mbaye la tudd Mbaye ñaareel ba ñu gis fi kenn koo xam ne dafa taxawoon ne day takk daan na ko yow laa bëgg a ndayele loolu ñëpp na yow laa bëgg a ndayele góor gu ne lëng nga ñàkk fayda waaye di ba góor naa la dama laa bëgg a nday la sax ñàkk fayda la kon nag jàpp naan ku ñuy xool naan borom ñaari tur la ak du borom ñaari tur góor jigéen laa du góor jigéen góor war a taxaw di wax loo xam ne Sénégal yi war naa mën a dugg seen bopp sama gis-gis yow ki nga xam ne yow yaay Kaliphone yow ana sa xaritub daaw buñ la ko laaj yi mënu ko génnee Sénégal yi buñ la xamee ginnaaw yàlla am na Cissé tax nga xam ñu xam la fi nga taxaw di ko jekk njaajaan di ko daggali saa di wax lu ñaaw nit nag nattu mënta ñàkk li ko daloon moom nga xam ne 2023 la woon muy Serigne Modou Lo Ngabou taxaw na jégglu suñu borom jégglu Sénégal yëpp ne dafa juum ñun ñi ñëpp dana juum te ku dul juum amul pour muy leer te Serigne Modou Lo audio yooyu ngeen génnee bi muy wax doon boppam la doon waxal am na ku mu doon waxal léegi audio yi kam doon waxal anamu te yéen nangu leen a génnee audio yi ndaw si audio sëñ bi ngeen di génnee muy wax te loolu 2024 la 2023 la woon 2023 xaw ma 2022 ba tey ngeen ko génnee Kaliphone Sall baadoo la nga te lii dal sëriñ bi bu daloon sa baay wala mu dal sa nijaay wala mu daloon sa yaay doo ko génnee lii man maa ko wax ba leneen ñëw ma tegaat ko ci thank you